TapTap Send mooy application bi tax nga mën a yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal li ci neex mooy 2 euros dong ngay fay ca bitim réew ak lu xaalis bi mën a toll. soo nekkee Canada États-Unis wala Angleterre doo fay dara yomb na te gaaw na ci saa si nga jot message bi sa téléphone ay yow li neex na di. alors lan ngay xaar mën nga télécharger application bi ci Play Store ou Apple Store ci saa si nga daal di mën a yónnee. Mesdames et messieurs, il fait partie de ces meilleurs ambianceurs du Sénégal, de son vrai nom, Dame Sène de Thiès. Bonsoir mes amis du soir, bienvenue. Quel plaisir de vous retrouver sur Diaspora 221, l'actualité sénégalaise, le roi du net. Oui, le roi du net, parce que vous, nos très chers internautes, vous nous avez plébiscité le meilleur site d'actualité au Sénégal. Et ça, on fait que vous remercier vivement. Bienvenue, on remercie vivement nos sponsors di ko jiital kii di Nouroula Jus nag tàmm ngeen sama ay wax ak samay xeeti jotaay mais wax que ni Nouroula Jus moo doon jus bi nga xam ne bu tàngee neex bu seddee neex fu ngeen dem ci Sénégal di ngeen ko am moo xam ci EDK Ouel yi wala ci boutique yi Nouroula Jus di tax jinjeer loolu daam seen naan Dakar lépp lu jëm ci jus naturel rek bu ngeen demee ci waa Nouroula Jus di ngeen ko fa mën a am mais aussi ñu ngi sant di gërëm bu baax réseau de transfert d'argent boobu nga xam ne moom moo di TapTap Send fu ngeen nekk ci àdduna bi ci bitim réew mu ngeen ko yónnee via Orange Money wala Wizall Money merci son yi bu télécom lépp lu jëm ci téléphone accessoire essence sax est possible foofee ci son yi bu télécom TicPip le meilleur jëm ci wàllum communication visuelle moom tamit dafa jox bopp loolu Diaspora 221 merci beaucoup sunu ay sponsor kontaan nañu ci yéen bu baax a baax bokkee xarit yi ki ñu dalal tey moom mooy Dame Sène wax naa ko sànq ci intro bi fexe na ba bokk ci bu dee ambianceur wala artistes yi yëngatu ci wàllum ambiance ak bégal ñett lañ moom fexe na ba bokk ci ñett yooyu Dame Sène bonsoir ma bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan ci Diaspora 221. waaw di wax salaamaaleykum àdduna maa ngi leen di siyaar Diagnard maa ngi lay siyaar di la bége bu baax. à travers Diaspora 221. nee naa la aéroport bi sax ma nga jas kon Diaspora 221. nota réew mi di nuyu waa Sénégal di nuyu waa àdduna. nuyu waa Thiès. sama mbokk yooyu sama xarit yooyu sama dëkkandoo yooyu. di nuyu sama sëriñ ba sëriñ Saliou Touré. di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tëwër di nuyu sama yaay. di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tëwër. di ñaan yàlla jàmm sax ci réew mi. ndax ak ñii rek. jàmm dina am. ak Diaspora. aéroport baa nga jas. réew mi yëngu na de. tey mu yëngu. acca Dame Sène Amérique neex na de sama xarit bi. non trop. trop santaat yàlla rek. lan la lay def nga nekk Amérique di ko yëngal di yëngal Sénégal tamit en même temps. waaw loolu ndimbal suñu borom la. ndax léeg-léeg artiste dina génn dem fu sori. kenn dootu ko dégg. nga dem Amérique nag yàlla di def ñu lay dégg. waa Sénégal di la dégg. àdduna bépp di la dégg ko da nga ko war a sant yàlla man damaa war a sant yàlla. d'accord ñëw ci réew mi nag. gaa yi soxla ma lool nag. ma xam ne gaa yi soxla nañ ma. ci loolu sax laa bëgg ñu waxtaan ko parce que récemment nga ñibbi ci Sénégal su ma jumul sax Diaspora moo am exclusivité bi ñëw di waxtaan ak yow bi nga nekkee foofu ci Amérique lan nga doon def da nga doon ci ay projet musical ou bien da nga fa nekkoon di def comme nu gaa yi di wax rek Modou et tout ça. Amérique maa ngi woon ci lu nekk. à part sàcc ak jaay dorog. maa ngi woon ci lu nekk ndax liggéey moom. boo ci nekkee. que mu doon ay festival ak lu mu mën a doon. léeg-léeg sax da ngay jékki-jékki. yow xarmat xam nga fu lañ leen. waaw xarmat. fa la dàqee sax dégg naa. non bu ko defee nga gàddu tama ji. ñu wóole ci ay ngénte. waaw lu nekk nga dem fa. xam nga am na ñoo xam tey dañuy jom ma taxaw naan maa ngi woon dem ci ay ngénte te muy sa métier. te ngénte yooyu ñoo gën a riis sax. déggoo ma de léeg-léeg ngénte la nga am ci loo xam doo ko am sax ci festival bi ñu lay woo. ndeysaan nañu waxante dëgg. fi mu ne gars yi nag complexé moo leen yàq. te man duma complexé. Amérique dem naa fa joué naa la may joué ba pare. boo ma demee contrat ba jeexee damaa resté toog. jàpp sa gaaw ngénte yi. ngay rukk ba mu takk yi ak yu sew sewaani anniversaire sax dama ci daan dem def sama métier ñu teral la nga dem. si gàtt gàttal journée daan nga ko fa am foofu ñaata si gàtt gàttal. daan na neex nag. dëgg yàlla daan na neex fi mu ne nii moom wax dëgg yàlla. gisoon naa fa sama bopp lool moo taxoon ma xaw a raar. gars yi ne daam lu tax mu raar lijjanti sa bopp xam nga lu may bañ. bu léegi lu naan lu waay mën ci feebaru daam bi. fekk daam lijjanti na boppam bu yàgg. yaa ngi comprendre. parce que aar dafa doon loo xam ne guddul laay mën a wax. te mag day dikk. da ngay puus ñeneen ñëw day dikk. kon teel a lijjanti ci bopp sa bopp ba nga cay toll. balaa ëllëg nga koy rëccu. ndax ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sóoraale la. dëgg la ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sóoraale la ma for ci ay weeyu béy pas à travers sur la toile que ni Badiane mi nga xam ne c'est une actrice vedette ci série boobu di Polygame yéen ñaar da ngeen bokk loo bokk ak moom. ñoo bokk ndey ak baay mais boo ko tuddee dama koy gént ndax dama ko ragal day soppaliku. moom dafa profité woon si occasion bi ba ma demee Amérique. waaw profité ci dugg sama néeg sàcc sama butéel bi. butéel boobu sama essence ci lay daw nii di. mais daam butéel bi fayal caméra
butéel bi desul. butéel bi nanguwaat naa ko. alma ci bu may ji. mais mënuma koo xañ lii dama koy sarax buy génn nee naa ko nag përsodi laa lay toqalal. bu dikkee tàllal ma toqala ko benn gut cap mu raayoo. moo waral xew gi mu xew nii. loolu la di sama essence lay daw nii butéel bi nag 10 personnes mën nañ cee xaj su ma neexee 10 personnes xew. atum ren gi man de di nga ma ci toqal balaa may. ci biteel boobu non yow 221 nga nekk yéen Babacar. déjà xew nañ dayoo ay cumukaayu Babacar doy na sëkk loo ci yokk rek sa bopp de. alors l'artiste du moment l'artiste du peuple de son vrai nom Laty Diobé Degen Baye Dior Deme Degen Kouré Fall ak Degen Mariasine may sa bigee lan mooy sa diggante ak Wally Ballago Seck gis nañ saa yu dara amee moo xam bon mu neex wala mu naqari di nga gën a défendre ko ñii ne est-ce que du teranga bi ko Wally di teral ñii ne est-ce que du oto bi ko Wally may lan nga wax sénégalais yi sa diggante ak Wally. non Wally man mayu ma oto waaye mel na ni may na ma oto ndax bàjjen bi mu may oto. Wally dafay nit ku baax koo xam ne Sénégal dañ ko amel njukkal. Wally waruñu ko xalab ci dara. man Wally juguma pour défendre Wally. xam nga lan lay taxawee te maanaam sama taxawaay ci Wally lan la. day nit ku baax. di taalibe yor xol bu set wicc. yéen ñëpp jàmm. dëgg la baax ci réew mi. ba pare mën social. di dimbali doomu aadama yi te yàlla rek tax. dëgg la kon kooku buñ ko amee. maanaam dañ ko war a téye dañ ko war a fonk ñaanal ko yàlla mu yokk ndax bu yokk am ñu yokk. yaa ngi dégg. tey jii bu ma taxawee dégg ñu naan Wally lii Wally lee teguñu ko fenn. gars yi tamit nañuy nangu. xam nga tey Wally li mu koy digal sax mooy mu areeraat. waaw defaruwaat ndax léeg-léeg sa gis nga mbër dinañ ñu mbër mi moo fi mën. yaa ngi dégg. mu def benn faux pas rek gars yi ne mbër mi mënul fi. da ngay bëri lu rëy. jékki-jékki benn jour ñu daan la rek gars yi ne moo xamoon nañ ko wala ngay fubal lu rëy jékki-jékki pelanti am nga rete ko rek ñu ne xamul dara saaga ndey yo commencé. Sénégal googu lañ nekk. fi mu ne nii nag lu waay di def boo yóbbu nga xoolaat ko bu baax xoolaat sa entourage parce que tamit Sénégal premier dafay metti boo fi jëlee premier wala nga nekk ci kanam. waaw non dafa metti ñu gis na tamit récemment bi doon jéego doon wax que ni Wally ku mu defal da koy wax ci kaw Wally du def ci suuf nga naqarlu ko yow def vidéo. non si dinaa ko naqarlu parce que Wally li muy def ci suuf xam nga ni moo ëpp li muy def ci kaw. maanaam te Sénégal lañ nekk. te am na yenn situation yoo xam ni xam nga boo ko fekkee da nga ko war a faj ci saa si. te loolu taxul yow nga doon nitu ngisal. nit ñi nag ñoo baaxoo lu ñor ñu wax lu ñorul ñu wax te aussi tamit gis nga dafa am yoo xam ne bu ko yàlla defee ci doomu aadama da nga koy nangu. da nga koy nangu quoi parce que tamit tey mënoo taxaw fii ma war laa teralee fii naan la après nga fekk ma gàlle. fi nga ko soxlaa foofu mën naa la ko fa joxe loolu wàññiwul dara. ñaata waykat ñoo fi yéeg di way ñu leen di terale ci sur scène. ka leen di teral mënoon naa bàyyi ba ñëw kër ma doog leen teral. loolu wàññiwul dara. te aussi am na yenn gestes yoo xam boo ko defee day tax ki ko waroon def te defu ko bu ko gisee moom war ko mën a def ndax du lépp la ñuy nëbb. du lépp la ñuy nëbb. te soo bi lañ nekk. soo bi lañ nekk ku ci nekk yaa ngi def li nga war a def tey jii am na ñoo xam tey. boo taxoon fii di leen woy tey seen yaram di daw. non du ñu buuse te may ñu la teraluñu la. waaw dafa am ay gor yoo xam ñoom moom loolu. waaw seen xol àttanul nga leen di woy. yaa ngi la may léegi. non mënuñu ko. waaw am na ñoo xam nag bu ñuy def lu baax nañ leen bàyyi ñuy def lu baax. man du ma ŋàññi kenn ci loolu du ma ŋàññi kenn ci loolu Assane Ndiaye bàyyi Wally la. bu taxawee foofu tey balaa kaw kenn war a teral Wally war a njëkk a jug teral ko sax. d'accord récemment aussi ce qui fait le beurre sur la toile moom mooy gis nañu récemment mon ami mon frère Adamo génn di wax que ni promotrice bi tëggoon Wally récemment dip du ñu gis Viviane Chidid Ndour Cissesse ñu gis que ni bon feesul woon comme ni mu war a feesee moom Adamo mu jàpp ni promotrice bi moo organisation boo xam ne jaarul yoon ba tax foofu warul fees ndax ku dalal ñetti grand nom de la musique sénégalaise waxuma la fees sax mais dafa war a def rembet ñu gis aussi Salimata Gueye jarbaat ci Wally Ballago Seck di wax ak Adamo à travers benn vocal di ko wax que ni au lieu ngay defaral Wally yaa ngi koy yàqal il faut que nga arrêté yow en tant que nit koo xam ni Wally sa nit la naka nga gisee situation boobu. xam moom laa sànq ni la Wally war na arrêté mu xoolaat. parce que lii xew barki démb du Wally ndax bu sañoon Wally bu sañoon loolu fees du Dip ndax Dip bu sañoon te loolu fees du Viviane bu sañoon loolu fees. gis nga yàlla noppi na. te gis nga yii dafa baax ci artiste sax. yenn saa yi muy bañ a fees. day tax. waaw nga xàmmee ràññee. ndax am na ñu bëri ñoo xam tey taxawoon nañu tey di def ay ñaan mu bañ a fees am na ñoo xam ne yàkkamtu wuñu woon bu dul lii am ba ñu gàddu seen làmmiñ di wax. waaw moo tax lii baax ci artiste day tax nga defaruwaat lii laa lay wax expliquer sànq naan la mbër. balaa ngaa doon mbër sax ñu daan la. su ko defee après di nga xoolaat bu baax li ngay def. di nga xàmmee ñi la bëgg xàmmee ñi la bañ am na ci ñoo xam da ngay bokk ak ñoom milieu dañ la koy yéene. waaw dañuy kontaan quoi yéene dégg li ma la wax ñi la koy yéene ñu ëpp sax ci milieu bi la ñuy bokk yéene la li la dal. ndax
maanaam benn booy la dëgg la xale dafay juum. dégg naa ñu naan ku ci nekk naan communication bi mu defee war woon taxaw naa man maay number one mais loolu gëm-gëmam la am na droit mu wax ko yow am nga droit nga taxaw jaañ naa ne maanaam wàllu. animateur yi maa seen number one gëm-gëm la rek. loolu ci showbiz la bokk. xam nga ni tamit foog ñu lay comprendre fa ngay waxee bëgguma aussi tamit ñu naan ay Wally warul woon wax loolu ak nangam sàngam fii nit yàgg na fee taxaw wax lu gën a garaaw loolu. teewul tey jii gis nga lii am ti succès ni moo tax fi mu ne nii nag ku nekk nag taxaw ne waaw noonu ma woon warul woon mi ngi nii wax na ko pare xoolal fii nu mel mais yàgg na faa tëgg muy fees. est-ce que c'est une région Wally taxaw nii man maay number one sénégalais yi sanctionné ko est-ce que loolu moom mooy faute bi est-ce que faute bi nekkul ci communication rek ci événement bi parce que tamit wax nga ko tantôt artiste bu ne taxaw na fi ne man maay number one kon buñ ko basé wee rek ci ni Wally moo ne daf ne man maay number one rek après nit ñi ne comme moom mooy number one ñun nañ toog suñu kër est-ce que problème bi nekkul foofu non waxuma loolu ci maanaam ñi nga xam ne dañoo yàkkamti woon Wally am li dal ko ba ñu commencé wax parce que am na ci ñoo xam ni ñoom ak Wally ñoo bokk yëf yi am na ci ñoo xam ni micro la ñuy gàddu am na ci ñoo xam ni ay seetaankat lañu. am na ci ñoo xam ni ay fans ñeneen lañu. xam nga ku ci nekk tey da ngay bëgg sa morom raw. mais gis nga ku mel ni Wally dañ ko war a ñaanal. lii ko dal nii dalu ko moom kese artiste yàgg na fay tëgg du gis ay nit. moom tamit moom lii mu am nii. am na ñoo xam ni buñ ko tëggoon tey duñu am li mu am. kon moom ne sante lii yàlla te ñuy jéggale te xam nit dafay juum Wally nit kese la. nit matul quoi tamit. foog ñuy jéggalee lii amul problème keneen ëllëg keneen mën na fi def beneen erreur bu mel nii. bu boobaa lan la nit ñi di wax bu nit ñi nañu bàyyi xel loolu. nañu bàyyi xel loolu bu juumee. gars yi dañu ko war a woo ni ko da nga juum. mais du aajo nit di pëtax ndolu di wut foo jaar ak loo ca wax ak ay koo ko jaxaseel ak nangam ak sàngam showbiz lañu wax ñëpp benn lañu. nañ bokk ndey nañ bokk bàyyi nañ yéeneente jàmm. te li ñuy wax muy nekk ci ñun. muy dëggu daal non dama lay wax. waaw. li ñuy wax nañ nekk ci ñun. ndax tey di nga gis ku la kotuwaay def la nii fekk la muy wax ak yow dara du ci dëgg. bu génnee leneen lay def leneen lay wax. loolu moo fi bëri moo tax nit ñi mënuñoo avancer. te musique pour mu avancer. foog ñu yéenante jàmm. moom dëggu tamit ki yàlla may ñu xam ne ki yàllaa ko may. yaa ngi dégg fii ñëpp a mën ku ci nekk am nga ñu la saf mais dafa am loo xam ne yàlla bu ko defee ci nit ki da nga koy nangul nit ki pour nga noppalu ko. man muy waaleeg muy keneen ak keneen lu ci yàlla may nit dama la koy nangul. te noonu la nit war a mel. super bul bouger dafal ndànk xaaral Dame Sène xool sa caméra ne ko mu abonné léegi balaa ñuy continuer waxtaan bi ne ko abonneel balaa ñuy continuer waxtaan bi. abonneel looy xaar. waaw bësal bu rouge bi. bësal jeex na am na solo. jeex na alors Dame récemment aussi ça fait que des semaines gis nañ la nga génn nga doon nit koo xam ne tamit ab Baay Faal nga ndax koo xam ni wax dëgg yàlla sa sëriñ bokk na ci waa kër Cheikh Ibra yi bokk ci waa kër Sëriñ Touba yi. booy xeex yenn yi Serigne Saliou Touré booy xeex yenn yi dañuy gëm ni loo gëm la gis nañ ngay xeex que ni bongamaan yi li ñuy def nañ ko góoreel mu dëgër yow waxoo que ni métier bi na dëgër mais ñoom geste yu ñuy def moo la neexul ak xeesal yi ak lèvre rouge yeeg yooyu noonu moo la naqari ci ñoom bi nga defee loolu ci bongomaan yi yéen retour nga ci am. gis nga fam yoo xam ni nit ki en personne yow mi koy def yow la war a gën a naqari yow la war a njëkk a naqari. waxuma la ak balaa Dame Sène di ñëw. gis nga góor dafay def yëfi góor. waaw góor dafay góore. am na yoo xam ne góor waru ko. ay manière ay raga joog. waaw ay biiñ puudaroog ay biiñ ak affaire yu ñàkk fayda yooyu góor moomu ko góor da ngay def yëfi góor. c'est vrai néew ma kenn nag mais ku ko ci def ku ne boo yeboo nga jël ku ko teg ko ne xam ne avancement amu ci. tey am na yoo xam ne jigéen ñee ko moom moo tax toujours may insister ci bàyyi leen naan góor taasu góor warul taasu góor day kebetu. waaw ak wax taasu jigéen moo ko moom ndax manière ca ànd. képp ku koy def nag maa koy wax mu lay naqari yow la rek man moom fi ma taxaw du ma fa jóg mooy lenn jigéen du ma ko def. lenn li lu jigéen. ay xoos ay tuñ ak. bañ naa ko ba damaa didim man. waaw ak ay rege joog bii di laal ay diw sama kanam. waaw xees ko def man bañ naa ko ba du ma diw sax man damay weex tàll. man loolu laa gëm. li may wax nag man la concerné ci man la nekk. mooy man góor yàlla laa am na yoo xam ne moom bu ma ko naree def vaut mieux ma bàyyi la may def dem nekk leneen ma moo ko gën parce que tamit amul làkk-làkkal. nekk fii naan ay di wane ni lii laa fekk yow boo wane ni lii laa boo génnee def leneen loo xam ni. méngoowul ak la nga ni loolu nga. nañ waxante dëgg ana góor ak tàccu yenn tàccu jigéen ñi tàcc
foo toll di ko dégg. surtout gestes yi sax quoi. gestes yi seen gestes yi ñu def. ana góor gi bi yéen mais dafa am yoo xam dafa ñaaw. balaa maa dee ñu naan ay am na yoo xam boo ko deful kenn du la sant wala kenn du la teral man ñi ngi may sant ñi ngi may teral. te yëf yaa ngi dëgër këcc. waaw te bëri nga ci morom ah. mooy dëgg Papa Ndiaye coppet. mais dafa fi fekk loo xam dafa dëgg mais ñu bëgg a yàq yëf yi. bëri nañ daanaan yoo xam ne day dëgër këcc bu ñuy taaf sax naan ñii baa duñ daam. pour lan ñu bëgg a yàq yëf yi ci affaire yu yambar yooyu noonu pour lan. mais dafa tegul fenn loolu dañu waxante dëgg Sénégal non gis nga ñi war a wax bis bu ñu waxul. dinañ dem ba nañ perte waxuma la musique bi naan ko ay musique bi nañ ko importé comme exporté. du bouger ndax lii. ndax geste yi. fan la jëmee musique. ayca ñu wax leneen tamit ci actualité mooy que ni bon fan yi passé tamit ñu ngi gis troupe Soleil Levant bi nga xam ne yow ci nga bokk daan nga ci jouer ay pièces ñu gis récemment ñu am ay quelques divergences yu ci am entre Sanekh ak Vieux Ba yow bi nga yégee loolu lan nga njëkk a def. non dama maanaam dama am lu ma metti ndax réeroo amul ñàkk a waxtaan a am. ma bëgg toujours ñoom ñuy waxtaan avant ñoo génn di wax. dama dëkk di wax naan gars yi moytu leen micro surtout yi ànd ak éponge yi di mel ni pain au lait. na ko gars yi moytu. waaw xam nga. tey Vieux Ba Sanekh ñun ñëpp benn la ñu woon. tey nag seytaane ñëw na seen biir. bëgg leen a jaxase. ndax seytaane fu mu xajul rek lay dugg. c'est vrai dëgg la tey at yi ñu def. mu ëpp fuuf semaines yi ñu xulloo nii. ndax da ngay xool tey kii dafa génn def sortie ne waaw man lii nangam ak sàngam kee tamit génn tontu. te loolu mënoon na ñàkk. ku ne xam na ni Vieux Ba nit ku baax la Sanekh nit ku baax la. Vieux Ba mos ko dégg mu waxee noonu. Sanekh mosoo ko dégg mu tontu. mais keroog lu ko tontu loo moom xamu ko nit kese la. tamit nit dafa am foo xam boo fa àggee ba sës génn wax rek mooy war ndax doo am loo xam mënoo ko denc ci yow bu yàggee nga toj. looloo waral xam naa Sanekh def réplique ba moom it tontu. mais Sanekh wax nañ ko fi lu ne mu toog jàpp ñaambaram gérer liggéey mu koy diggal nag fa mu nekkoon bu mu fa jóg. ñàkk tontu boobu. mbir la ndax day tax sa liggéey gën a avancé parce que nit ñi bu fekkee tamit bu ñu waxee li nga génn tontu leen rek après dëkk da ngay dem ba da ngay am loolu naqari. te Sanekh jàpp na ko benn point boo xam ne mais nag man dama koy comprendre d'une part. mooy dafa am loo xam boo feesee. foog nga génn nga wax. dafa sës bi muy wax daal non noonu la demee. mais nit ku baax la te dañuy ñaan yàlla jubóole waat leen yàggalaat ànd bi. parce que Vieux Ba il paraît que mi ngi naan ay Soleil Levant bàyyi naa ko mën na la soxla ëllëg nga ñëwaat. Sanekh Vieux Ba mën na ko soxla ëllëg mu dem liggéey. nga bokk suñu Thiès. te affaire yi naay son na. bu ko dara yàq. macha allah seytaane joodoo. super alors ñu wax aussi ci ki nga xam ne sa nawle la Bass Thioung nga xam ne moom aussi ci kebatu bi lay yëngu mu war a dem représenter notre très cher pays le Sénégal dignement foofee ca coupe du monde Qatar bi nga gisee ci réseaux sociaux yi am ñu koy ŋàññ naan Bass Thioung mérité wul dem représenter sénégalais yi parce que ambianceur la parce que kebatukat la yow en tant que nawleem bi nga yëgee loolu sa xol nan la def. génn sax def vidéo man sénégalais. ndax gëmul boppam moo ma jaaxal ba léegi. ndax gis nga fam yoo xam ne xeeb sa bopp baaxul. tey. bu nee Bass Thioung mérité wul loolu. mais kan moo ko mérité. mais ñeneen ña fay taxaw di wax mbaa ñuy way du ñu ay jinne du ñu ay malaaka ay nit la ñu. nit kese waaw mais pourquoi pas doomu Sénégal tamit ñu tànn ko ñu yéene ko jàmm mu dem def la mu war a def parce que Bass Thioung war na mën a dem représenter Sénégal foofu. parce que li muy def neex na nit ñi bëgg nañ ko. am na yoo xam ne nag gis nga ku ci moytuwul soxor. wala yàlla ne lii lay def nga ni du fi nekkee. ku nangu lu yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex mais ki bañ li yàlla dogal di nga sonn sa xol di ngeer ñu yóbbu la pépinière solo la marinière loo togg mu daal di ngeer man moom bu fekkoon tey yow. la ñu woo. waaw fekk yow man bëggoo ma yow. buñ la woowee non dama la ko yéene pour nga dem. xamul tax yàlla yow la ni yaay dem sa wërsëg ci nekk te fan am loo xam ne gëm-gëm moo la cay àggale. boo gëmul yàlla lu mu def da nga naan du noonu te yàlla kat mooy def kat bi de. moom lu am mooma lu am moom la tey bu ma jëloon paaka jam la intention laa am mais yàllaa la rey. waaw ndax bu bëggoon nga dee du ma la gis ba rey. mooy sottil noonu la demee. léeg-léeg nga gis terrain de foot jour ñëw def benn intention boo xam ci lañ koy joxee carton rouge ndax intention ba la. jotu la sax gaañ mais intention ba mu jël la. Bass Thioung xale la. ndeysaan. doon nit koo xam ni maanaam am na yar. et puis il fait des jolies choses mi ngi def liggéey bu rafet. mi ngi def liggéeyam ci anam ya mu waree te yàqalul kenn. ba mu ñëwee sax yàggul. kon nag dafa am yoo xam nit ki bu ñëwee ci benn milieu pour liggéey da nga koy ñaanal carrière bu gudd. ndax tey jii li mu war a def rek lay def mënoo wax a wax dem ci Serigne ak dem ci Kanka Moussa fu ne boo fa demee. li mu war a def. non kenn mënta wax ba du ko def ndax yàlla loolu la bëgg yàlla ni woon 2022. booy bu ñuy wax Bass Thioung dina ñëw Sénégal. coupe du monde Sénégal dina ko qualifié. Sénégal kañ la commencé
bu waaye coupe du monde kañ la woon ba léegi. Sénégal ci doog a dem. xaw ma ak qualification ba ñu yemoon. bi passé waaw mais bii baax dañuy ñaan nag bu ñu demee jël coupe bi indi ko. waaw yàlla nañ suñu njëglaay yi coupe bi yàlla nañ suñu njëglaay bastum li nga xam ne nommé nañ la ko tànn la ko pour nga dem. yàlla nañ si njëglaay. super si yan projet nga ne daam xale yi nam lañ sa ambiance de. waaw ndax tout récemment am na benn bu ñu def mi ngi ci télé bi mooy Baara Mbaye Sankara Mbaye mu ngi toj YouTube bi. gars yi bëgg nañ ko xam nga def nañ ko seen biir xol yi ñu ngi liggéeyaat yeneen affaire yoo xam ne mi ngi ñëw. te incha allah vendredi 11 rek ñu ngi woote benn programme bu rëy ca promenade des Thiès waa sargal Ablaye Dieye DG AIBD. loolu moom ña nga ca mën. Thiès gépp war a génn ñëw xam kan mooy Ablaye Dieye. yéen waa diaspora 221. ñu ngi si biir kenn jiitu. ndax yéen fi seen yëf la Babs sama xarit la. Diagne waaw bëgg naa loolu nga ñëw jël micro bi di dékk gars yi. jeex na ñuy wax foofu di toj. jeex na. gars yi teg safari ca kaw pujum ba yëngal Baara Mbaye de ceebu jën ja. jeex na yeneen ak yeneen yu sew yooyu. mag mën caa yëngu xale mën caa yëngu. maa ngi si biir le 11 daal. yëf yi loolu la foofu ca Thiès. incha allah ñu ngi enregistré nag yeneen affaire yoo xam ne assuré la. quel plaisir d'avoir un artiste sur ce plateau comme Dame Sène kontaan nañu émission bi jeex na lan ngay tëjee. nga ni barki sëñ mais xanaa rek di tëjee di nuyu waa diaspora 221 yëpp. caméraman bi ba ci Babs sa diaspora. ak ña nekk ci biir kii bi yëpp dafa liggéey. yow Diagne Naar yow aw ma sa fay ndax jàmbaar nga yàggee sa liggéey anam ba mu waree. jërëjëf doo déranger. doo yàq ñàkkoo fayda ba pare doo tricher man dama bëgg liggéey boo koy def nga dem jàng ko ba mu mokk doo ko def. ndax micro. maanaam téye ko yombul. boo téye nii après la nga cay wax. moo tax yow mention mention spéciale maa ngi lay kontaanee bu baax. di gërëm nit. waa Sénégal yëpp nag. fan su Dame Sène ndax man. yaakaare moo ni Sénégalais yi bëggee nañ ma noonu. non man damay sax jommi mujj gi. léegi nag kon man fi ma nekk bu ma fa wàcc. bu ma fa wàccee rek di jéem a def leneen lu dul lii rek tey laay dee dootuma ko dolleet. man gëm-gëm may demee benn gëm-gëm la. di nuyu waa Amérique. di kontaan ci ñoom. di nuyu Moo Ndiaye. di nuyu Madeleine Jabaram. di nuyu restaurant Jacob ñëpp. di nuyu restaurant Africa ñëpp. ak Bravo ñëpp. Yirma Ndiaye mi nga xam ni sama sœur la. di nuyu tamit ki nga xam ni maanaam mooy maam ñoom Ali waa salon ba café ga kontaan naa. di nuyu Kalidou sama copain. di nuyu nag ki nga xam ne mooy Khady Ndiaye chéri Kara. kontaan nañ ci yéen bég naa ci yéen. di nuyu ki nga xam mooy Fatou Gueye. chéri Ousmane Cissé. Maam Touré. parfum bi. neex na dox na da ngay naan nuuru la jus. jus bi xew si jamono. yow boo duggee ci géej sax boo bañee ko la gis da ngay nuur. waa nuuru laa jus livré leen ma daam parfum yëpp. waaye nuuru laa. téemaa nuur si suuf taabal waaye nuuru laa waay. nuuru laa waay. jus boo xam ne la maanaam da nga koy naan sa teint di génn. waaw man ci ñoom laa ko gis. et puis c'est naturel ah. ay gi tax la ak yooyu noonu waaw. lu tax gi tax be tax wadal bi tax ñu ne ko njaxa tax bu ratax ko ci ndox naan pàccax ay nuuru laa. yéen da ngaa doy waar alors Astou sunu consoeur la diaspora 221 la nekk journaliste la dafa feebar sunu ay internet dañ ñuy laaj ba xam mercato médiatique bi dafa ubbeeku ba Astou dem beneen organe demeewul noonu Astou mi ngi diaspora 221 ba léegi mais dafa feebar rek comme xam nga réew mi moom fi ñu toll nii diaspora moo tey réew mi. Astou jugal gaaw man soo feeñu tax tam ñu ne Diagne Naar dem na feneen. Astou gaawul jóg waaw dafa feebar rek mais mi ngi ñëwaat incha allah Astou dina ñëwaat léegi-léegi si antenne bi merci à tous ces Sénégalais qui nous suivent on vous donne rendez-vous incha allah prochainement sur les antennes de diaspora 221 l'actualité sénégalaise c'était Dame Sène le super le meilleur des ambianceurs du Sénégal ciao. jërëjëf.